Assalamualaikum mbokk ñi sétane mbokk internet yi tay sen équipe Buzz Media comme d'habitude ñu ñu koy défalé and sék sen invité bo xamné kenn dootu ko présenter Sénégal parce que mu nek un jeune bo xamné il est engagé pour le développement de son pays tay dañ leen bay mu présenter wu wax leen ko mom may man assalamualaikum lan ngay wax ñi nga xamné ñoo ñu lay sétane Assalamualaikum Bouba assalamualaikum wa Buzz Media TV ma ngi nuyu sénégalais di nuyu kilifa diiné kilifa adé yi di nuyok ñepp ño xamné ñu ngi sétane à travers Buzz Media di bayyi xel bu baaxa baax ñi nga xamné ño né ci hôpitaux yi leen ni ñaanal yalla yëkëti leen fofu ñu nek di ñaanal aussi ñi nga xamné ño né ci prison yi yalla gënë leen ci jafé jafé tolof tolof yi nek bu ñu mëna gënë fofu bo nekkat ci seen activité di ñaanal aussi képp ko xamné dal yaangi ci jamm yalla na jamm gi yok képp ko xamné yaangi ci jafé jafé ak métit yalla na yalla def nga juk ak jamm ci barké sayidina mohammed ak ci barké magal gi ñu jëm ma lay nuyu di la sante Ousmane Senghor nak jeune la bo xamné jeune engagé la comme jeune ñep ina ci réew mi ma jaar nak ci yu bëré bëré mën na cité ci walu presse nekkon na ci yalla defit man nek doomu Jofior raison pour laquelle tay ñu ñew fi ba fi jilot djijak tourner fi émission bi ci cadre bu yanji bi nga xamné ma ngi soga gëm nak li ñu wax ne kudul tukki do xam ko xam fu dekk nexé way xamna dal fi nexna lool ma sha Allah di nek nak jeune bo xamné damay yëngu actuellement ci walu politique li indi sama mouvement point fort point fort nak xamna buñu xousé ci kanam di nga xam lu mu wund ak lu ko taxa jogé ci deug la Ousmane xamna luñu tardé ci ñoom sax ci question bobu d'ailleurs comme niñ ko waxé mais li gëna am importance moy ñi xamul Ousmane yago nek un homme social Ousmane nek un acteur de développement dugg ci parti ci mouvement yi bari pour rien que pour dëkkam avant mouvement bi Ousmane lan lañu mëna wax ci jaar jaaram waaw jaar jaar bi comme jeune yu bari bari ndaxte avant mouvement bi togu mo nek ne yacc ne yassar ma ngi won ci sama bop ndax dama yag gem di yeungu ci sama activité personnelle yalla dafa def bima jangé ba paré pa jang ba paré bima jangé ba yalla def ma baye jang parce que jang na bu niveau terminal bima waré def bac nak fekkone na jamono yoyu ma nekkone ci ben groupe de presse ma xamne nak gatché gu gatt mo gën gu gudd ngay def pat nak té at bi li nga jangi sax matul juroomi yoon wato mais li tax ma kimilé won ñaar yoy moy ma ngi xol parce jamono dafa tollon fo xamne il fallait que ma japp ci dara ndax té du sax lo xamne ay parents dañ mako sas wala am kenn mais man ma bëggona téla jël sama responsabilité parce que téla fight jamono parce dama téla comprendre aduna bima né ba ci biir ma gis ñu sama xol doon ma permettre yenn yi ma doon bañ injustice dem ba ci biir di gis yu bari bari yo xamne mi ngi am ci réew mi am ñu bari ñu yaakaar ci man ño xamne sax ñi ay xarit lañu ñi am di jamm lañu ñi ay dëkkëndoo lañu yone ba gis lolu ma xamne man xol togn na ma ndax te doon na ko xamne yaatu ak yaatal rek la mëna def donc ma ci yëngu après ñu tégon ben ñu tégon ben label bu tuddu art production comme mot art doon yëngu ci culture mais di def social culture ak social lutax joindre l'utile à l'agréable après ci lañ ñëk def sunu nuit de solidarité jappalé won ñu amé won insuffisance ak insuffisance rural yalla def yalla jappalé ñu ci ba maigre moy ñu amone ñu jappalé len ci ñu dem ba ci biir ay nit dima solliciter ci lu bari ci lu jëm ci état lu jamono gouvernement Ablaye Wade ndax dama téla toj na ba jamono gouvernement Macky Sall bima né ba ci bi nak ñu bari xélal ma néma Ousmane est-ce que do def créer ce mouvement li ñu gën ko mu doon lo xamné dal lu taxaw la parce que li ngay def yak politicien yena yam té amana sax li ngay def mo gëna social bi dafa gëna fess après ñu waxtaan ñu top ma ci ba son par la suite manangu ba paré ma séti sama ben xarit ñu waxtaan né mané mouvement politique la bëgg def après ñu wutul ma amone ben
ben émission bu tudon point fort ma laaj len point fort ñu dama est ce do jël point fort ndax suñu fort moy social ak développement kon tudé ko point fort ñu tudé mouvement bi point fort merci Ousmane ci point fort bobu mais d'ailleurs ñi la xam wala ñi la xam ci wadi bien sûr que né ñi nga yagge social tay nga jël manam jël concept bi def ko manam muy walum dimbalé doomé adama muy doy war na ci bir lolu am nga ay partenaire yo xamné ñu lay jappalé parce que sa bo xé gis na né ya nga jappalé doomé adama di sonu tout doomé adama tay est-ce que am nga kula ñi xamné dañ nek sa gannaaw di la jappalé ñu mel nonu xam nga li nane mëno di wut yalla ba ci yag di wut safan wax ndax tay yalla dang koy gëm rek ma nga ñak ko gëm té yalla limu sak nit la ci gëna bëgg ba tax tuwab dalay nan il faut vivre en Dieu parmi ses hommes tay di nga def dara sax nga wét ci lool ndax té ñël ben day metti mais de fur et à mesure ngay dem dina am ñu la gëm and ci ak yow dina am ñu la gëm fekk ci la ci li nga né tay la preuve bi may défé mouvement bi bay def conférence de presse ma am sama mag ju bax dudu Ablaye Bob bu nek wal fajr japp ci ak ñeneen ak ñeneen tay ñooñu du xaaliss bo leen di jox wala mu lenn mais cause bi mo noble tay ñoom dañuy yëngu ci loolu mais certes mënu ñoo dugg ci politique te mënu ñoo def politique ñuy jappalé kuy def politique mais jappalé gi man jappalé wuñu ma man mais askan yi nga xamné ñoom la jox pour jappalé ñoom ñoo tax ñu ci son donc ci biir loolu dina am ay bonne volonté réew mi ñakul ay bonne volonté yo xamné tay dañuy taxaw di la dimbali ci lepp loy def man amna ay nit ñoo xamné tay suma woté won né li la bëgg def dinañ ma ci fekk ci mais mëno dëkk tout temps nak di leen di wo mais da ngay gëna concentré wu sa liggéey gëna dem ba ca kanam tay ci luñu tollu moy point fort mouvement politique bi nga xamné mom lañ def nek di taxawal ay cellule partout à travers le Sénégal mais ni bëggoon ñëw ci question bo parce que gis nañ ñu point fort commencé na di windelu Sénégal commencé na di am rire parce que pas mal d'informations yo xamné ñu koy gis ñuy waxtaan ci point fort parmi les raisons qu'on a maintenant tay nan nga mëna def ba mouvement bo xamné yagagul bëgg wër Sénégal lan moy cause bi rek té jeunesse bi légui ñëpp yew jeune la di xalé bu ndaw am sama xel bu xelé askan bi ñom ñokoy jël ak imoko tay lima tek du yefi ñak fay do len dama tek lo xamne cause bu noble la ñomit ñu xamne ki jeune la limu tek lu noble la te tay amana yoon bima nek wet na ci parce yombul nga gis ben jeune bo xamne tay mi ngi ñafel bopam di dem di dajé ak jeunesse bi té it mettiwul parce que xam nga tax mettiwul d'une part moy jeunesse bi légui dañoy yéw li wékat ba waxon la jeunesse de mon pays s'est réveillé xom ak yusndur nim ko xé donc yoyu jeunesse bi légui dañoo am maturité yéw bu baaxa baaxa ba kenn mënatu len nax té kenn mënatu len jënd damay dem dëkk waxtaan ak ñom nenen li la bëgg def li moy sama ambition dama bëgg ñu liggéey ci li ak ci li ak ci li bala ngay paré ñom ñolay gëna bëgg affaire bi dina wo sa xaaliss bu waré génn ñom ñu génné sen xaaliss nañu bayil ñun li lañ bëgg def li ak li man damay dem sax ba sama jëm ju xébu ji damay russ mais ma xamné nak kon dëkk bi sénégalais amna lu ñuy xaar tay ci man donc man j'ai pas droit à l'erreur lima war moy tay mo fexé ba ñom li ñu bëgg ma taxaw ci à 100% defal len ko donté nak yalla rek amul donté nak yalla may ñu lu ne gagné mais amna ci la preuve dembu dama nak sama ben jigen ci bax ndaysan makoy nuyu de passage muy Fatou mom fani mi ngone Sénégal mom delu wat na Amérique donc dañ doon waxtaan mu gis ay nit niñ may solliciter mais mu yëkëti xaalisam ne ma am li ma ci participer ci safar bi nit ñi nga xam ne ñi ngi lay solliciter ci safar bi yëkëti xaalis bu bari ne ma am donc genre yooyu tey dañ lay jàppale te la mu def amana def na ko pour moom mais def na ko ci yoonu Seigne Bamba mais tey Ousmane tey lu mel ni président de la République son excellence Macky Sall est ce que jëm nga ko rapprocher pour aussi un jeune bu toll ni yow nekk un acteur de développement pour son pays di jóg ngir xeex pour son pays est ce que jóg na aussi pour jëm la wala jëm rapprocher un peu ñi nga xam ne tey pour xool nag nga mën a wala sa parti politique bi da nga jóg tey pour jël place bi nga xam ne mooy tey mooy
bokku rew mi non non xam nga waxna ko waxati ko man len dafa am lo xamne man geewumako bala nga ne nam nga day fek nga ne fa manam tay muno tepp tepp rek ñew muno tepp tepp rek ñew tay ne damay ñew pour jël rew mi rewane damay ñew pour nit ki bo juddo il faut nga ram dox dafa am ay charte te charte bo ci bayyi rek dafa am leneen lu muy indi donc man je préfère ma top logique tay élection présidentielle li di ñew mënuma nek candidat parce que dina fek sax sama âge duma permettre ma am âge nek candidat mais deuxièmement mais limay liggéey gum ci réew mi liggéey na ci réew mi lo xamné bala 2024 candidat buma ci andal wala candidat buma ci jappalé waxon na ko té makoy waxat dama la né bala 2024 candidat buma ci andal wala candidat buma ci jappalé am nga 1000% pour fallu Ousmane Tek sunu baram fo dem jess ni pib seigne wat acha ya ko Bonjour, je me présente Madame Djey, directrice gérante de l'hôtel La Source au Lamantin, Dilor Djidjak, dans les îles du Salou. Sénégal way kat bi di way terang Sénégal bin kat bi bind terang Sénégal ginaaw terang jojo lañu ñu fétalil lu way di wuyo de koy nuro dal bu ay gan ñewete fi ki sunu rew suñu l'intérêt lepp ñu démé delu si Yow taxi man bi la bina le calmi Yow jay kat bi yombala li ñuy daal Lepp luñ fi andi doomu réew mi ñoo ko moom Lu way di wuyo da koy nuro daal Tamu namu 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 dam tam tamu namu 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 dam tam tamu namu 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 dam tam tayep dam tam tayep Tamu namu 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 dum dum tamu namu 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 dum dum tamu namu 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 dum dum tayem dum dum tayem buñ dal ci sunu deuxième partie bi dina remercier aussi ci préparation de cebi dial légui OK Ousmane ñu del ci wat sank ñu won ci affaire manam ya nga won ci ko jappalé wu du fallu en 2024 foko tek fuma ko tek c'est simple parce que réew mi li ñi nan réew mi ñun ñoko mom ñun ak suñu morom donc faaw ñu sour yenen mindeef ngir ku ne yam sa waré way kat bu mag moko wax tay kenn ku ci nek muy yow muy man kenn ku ci nek da nga am part de responsabilité pour avenir du Sénégal pour avenir sunu jeunesse bi di ñew comment nga donc ñun ñi nga xamné ñun ñoo ci tollu sunu walu wéegul ñun ñoo wara taxaw fight jema fexé ba 2024 ñu jema xol ba Sénégal téggu ci ay loxo yo xamné ay loxo wu jappalé wu du fallu en 2024 so moy wu waaw foko tek manam ci kaw lan liguey parce que Ousmane dafa non liguey waxumako pour waxuma ay waxi kassaw waxuma ay waxi pétaw té waxuma waxi sanni ci ngalaw dama la né 2024 mouvement point fort kumu jappalé am nga 1000% pour gagner parce que ay jeune lañu ñi ño xamné té fi ak 2024 ku amone 17 ans bala 2024 xana di nga am 18 ans di nga am carte d'identité pour voter wala ko am 18 di nga mëna voter comment nga donc jeune yoy nga xamné ñing leen di wër di leen di dajalé di leen di conscientiser di wax ak ñom pour ñom ñep ñu jox taxaw pour avenir réew mi bu féké né niñ ko jappo ni bi ciat solo luñu yalla xamna ne 2024 ku ñu jappalé won ku ne do fal sulousman sonko way sonko non bu cadre
gis na li ñi xam nga bombe à retardement ñoo ñu bu ñu exploser rek amana du baax té ñoo ñu li ñi liggéey buñ ko liggéey fi ak 2024 bu paré di nga té xam nga gis na élection présidentielle bëgg xaar élection bëgg xam Ousmane liñ bëgg xam moy président sous le président Macky Sall woyé di nga dem wala do len Macky Sall kum wo nga wuyiko parce que mom moy président de la république bu la né car dama la soxla ak lu meuna xew dang koy xaar rek opposition sou la woyé di nga dem wala do dem opposition mangi rencontre ak ñom gisante nak presque opposition bi yeb tok waxtaan ak ñom ci avenir réew mi xana yego lu opposition bi séti na ñep tok waxtaan ak ñom kenn ku ci nek and nak sama équipe ñu dem séti am ñu ñu waxtaanal pour avenir réew mi nak mais waxu ñu tay pour kan ngay andal kan ngul andal président Macky Sall mom xamna man xamna kon nak jeex da la chompal wala dang koy liggéey ci souf wala fekkon ne chomp mo ñu taxaju kon yi ñi def ñepp duñ ko def kon dañu nek bi bruit di def ni gaay di def mais ñun dañuy dem sur le terrain liggéey ak suñu base ñu jappalante suñu biir Ousmane ko wax politique wax actualité tay fi réew mi tollu le président de la République, son excellence troisième mandat nek ci bo xamne troisième sen mouvement bi xamna ci gis nga sou la wa mais xam nga mouvement xam nga dafa am lo xamne bala nga ci wax li ñu nane bala nga toj gemi ñu sam nga xam lamuy wolis xam nga Macky Sall dafa amone lu wax en tant que kilifa ñeneen deux mandats lay def bi ma nek ni moy sama premier mandat 2019 bu joté ngén falma mo dem sama deuxième mandat ma jéxal 2024 xam nga lu la waxon sénégal yépp dégg ko nit ñi fi nek nak di wax mais ba légui man dégguma Macky Sall wax né dama def deuxième mandat wala dama def deuxième mandat c'est normal nak mu dem ba ci biir né len duma né waw duma né dét parce que mom mo xam lutax dafa am liñ nane dawalab gaana xaar ko ci virage ba amna moment bo xamne mom dana ne waw dana ne det mais nit ñi amunu man ma xamal nak man anduma ak Macky anduma ak ken sama mouvement la di politique di liguey mais logique aussi dafa am tant que degguñu mu ne dama def deuxième mandat troisième mandat mais sénégalais ñoo fi nek di wax rek bëgg débat di wax suba ak ngone gudde becc mais nañ baye ba mu bañu degg mu wax ko wa légui bu gënon suba ne man lama waxon ci la nek ba légui deux mandats lay def wa légui ñu don rire di wax est ce duñu us mais batay kenn déggul ci ci deux mandats problème 7 ans ak 5 ans lañu wa lolay problème bi ndax 7 ans ci la bokk wala bokk ci yu mel non kon bayiko conseil constitutionnel kon duma ci wax bayiko conseil constitutionnel Ousmane no gisé rek metti na dundu gi jafé na njabot gi sonu nañu yirmande gi manké na dimbalante gi dafa tumuranké joxorante gi di gëna law di sawan ci biir réew mi yakante gi melni tulek malé réseaux sociaux ñew takarnasé lepp ñu tollu ci fo xamné ku mën sa morom duma Sénégal légui nek réew mo xamné kilifa yi nga xamné ño fi joggé bu neen yéwaatoon ñu ñew ci Sénégal bu ñen né li moy Sénégal duñ ko gëm buba bu ñu xanté dëgg réew mi metti na té nit ñi soxor nañ metti na mais ni mu warona yombé ñu jappalanté suñu biir mo tumuranké ndax loolu yeen ci am ñeen ci solution amun ci solution mënuñ ci dara réew mi moy dox di avancer di dox xam nga réew ta buy dox da xam lu muy doxé amna ño xamné ci fenn lañuy doxé amna ño xamné ci jaxassé lañuy doxé amna ño xamné ci li lañuy doxé mais ku wet nak goudi ba teud lek ba sour teud li nga xam sa bop mais bo beugé deug deug rew mi doyna war metti na jaxassona kenn wolotul kenn da ngay dimbali nit bu suba mu don sa premier nom di la yak
nga jappalé ni tay mu don sa lenen ak lenen ci walum social bi waaw fo lu jëlé fonds yi ngi défé social parce que ko ni social moy ndimbal ci wolof té ndimbal bobu xeyna day laaj nga am kom kom go xamné mu nga ko défé bu nga deug deug digënté biñuy préparer magal ak légui li nga xamné génn na ci sunu poste dem ci ay nit yi wara dem magal wala ñi préparer dem magal ëpp na 3 millions wala 4 millions xam nga du xaaliss man fo jël xaaliss mais ci man mi non, ci man mais yalla yalla may sutural dima dimbali bu bobul faté né tay tay xana xamone buma nit sét ci won rek waxma manam liñ nane apporteur d'affaires marché am nga ñew am ben problème wala am ben affaire ma juk lijeentil lako taf nga fayma suma ko don fayé ko tay kenn duma upp all ci rew mais limay job di dimbali ay nit ci ay jafé jafé ci ay problème té fayé kuma ci nit waxuma ci nit ni té chaque jour je le fais à bras et à cœur ouvert té yalla rek tax té sentouma ci deureum nada contigo parce sama waref la ma gis nit ku ne ci dara ma juk jappalé la dimbal lolu obligation la force la parce rew mi mo tollu fofu tay bo waré mëna dimbali nit dang ko wara mëna dimbali té yalla tax rew mi mo tollu fofu waye mën na ko dimbali duma ko dimbali mën na ko defal waye duma ko defal bu yemone fofu sax neex mais au contraire dam dang koy fexé écraser dang koy fexé yak dang koy fexé ruiner nonu mo nekul yoon rew mi fu mu tollu ni kenn ku ci nek da nga wara juk taxaw pour japp ñu fexé tek gor su bax ci ñu tek len loxo dimbali le mais tay ku soxla won sen mouvement bi tay fan la mëna jaar tam ñu contacter à travers sunu plateforme de communication amnañ Facebook amnañ Instagram amnañ TikTok amnañ chaîne ñu amnañ ñep tay bo tapé point fort bo démé Facebook bo tapé point fort da nga am amnañ numéro bo xamné mo nékkon sama numéro mais légui nékkatul sama mom moy sama numéro ki may liggéel muy Souleymane di 78 142 0000 78 142 0000 numéro bobu Souleymane moko yéré boko wowe day nañ ko gis sax muy daw ci sama numéro wa boko wowe dana la orienter dana la tek ci yoon bu féké aussi que da nga bëgg gisanté ak man wala ñu tok waxtaan mom dina la wutal rendez-vous ñu tok waxtaan jëma xol luñu mëna def ñun muy sa avant dernier Ousmane sama avant dernier mo moy wax rek ci réew mi parce que buma jog ci di wax ci réew mi buba da may arrivé ma teud goudi gis dugg ci internet bi gis ni nit ñi di yakante ci biir réew mi gis ni nit ñi di def ci biir réew mi damay yému damay tit damay né ñun est ce que sénégal lañ nek est ce que li la fi mami liggéey bayiko fi damay né est ce que li sénégal li mom la fi mami liggéey bayiko fi pour lan au nom de quoi pour lan ñukoy def mais après do comprendre mais da ngay tek lepp jël lepp tek ko ci loxo yalla tay ñun ñi nga xamne ñi ngi politique tek suñu mouvement parfois dañuy dund lu metti parfois dañuy jankantul ay jafé yu metti parfois nga gis ay nit ñoo xamne dañuy jog pour yaq la parfois nga gis ay nit ñoo dañuy jog pour yaq la mais bo xalaté yu bax yi ngay def ak jël yépp tek ko ci loxo yalla day metti rek mais liñ bëgg duñ ko am Ousmane ma jabar pourquoi nga posé une question bof mom la ñëpp laaj mom la ñëpp laaj laaj nañ mako kérok mané len amaguma jabar mais xam nga limay wax rek moy affaireu jabar limo cheikh talif ci da ngay jog rek tak jabar mais nak gis na ko bax ku am jom ku nangu liggey ku mandu ku tétankam gis na ko bax nak xamna yagatul mom legui manena buba bo amé xaftan walam grand bubu bu wex wol ablay bop ngén dem ñani d'accord sa dañel mo di gëreum ñep di sant ñep di gëreum wa buzz media di sant wa buzz media parce que buzz media je pense bima xamanté ak ñom def leg mo 10 ans ou bien plus man ak yow mi ñu yag and ci social yag di def social je me rappelle amna ben korité bo xamné man ak yow dañu def social ba jouru korité ba amuñu luñu agné deug la té
kenn ku ci nek ci ñun mu ron dem kër nit ko xamné say mbokk la agné fa deug la fi ñu mujjé moy dañu kolo kolo bu commandé dem jëndi lek ci ben ginar ben ginar ñeu lek ko ku ne dem teddi wat deug la kon xam nga né yag nañu fay yag na solution donc nga nek tamit donc fatou makoy nan mention spéciale diko sante bu bax diko gëreum ndax té sama nit la sama lepp la diko nan nak li ci kanam roy ligëtt donc di sante ñëpp di gëreum it Mariama Sow mi nga xamné mo gérer lepp lu jëm ci formation famille former ay jigen jox len ay diplôme yo xamné c'est reconnu par l'état ba paré ñewti ay financement jox ñoñu ñu dem liggéey ma len di sante di len di gëreum di nan ciao à la prochaine merci comme ni ko waxé à tout à l'heure di gëreum ñep di sante ñi den ba à la prochaine ci benen numéro merci beaucoup.